waaw jërëjëf suñu Babacar ñu yaay laaj comme ñaar raaka yooyu kooku xam ne dafa gis ci xadis yoo xam ne boo ko jullee nangam juróom-ñaari ñaan suna boo ko def nangam yàlla jégal si bàkkaar déedéet loolu man dëjëku ma ak moom te bu dee kutubu axadis yi ñu xam ne doo ko ca fekk xanaa kay kutubu tarxiib daa mën a ca fekk yu mel noonu yu bare bare loolu nag vraiment dañ ci daan tegtaloo ci kii am ñëw na ci laa hawla wala quwwata illa billah ibnu Abdul Bar an-Namari al-Qurtubi jaami'u bayaani fadli ahlil ilmi yaakaar naa kon lu ko waxee ahli wa fadlihi gis naa waatele wala sax ñëw na ci téere yu bari ñëw na ci téere ahadis yu bari yoo xam ne izaa rawaynaa fil fadaa'ili tasaahalnaa wa izaa rawaynaa fil ahkaami tashaddadnaa yaakaar naa imaam Ahmad daana ko wax sax bu ma juumul rahmatullahi alayhi ne bu ñuy soloo ahadis yoo xam ne day wax ci fadaa'ilu a'maal yi ku def nanga am naa ku def am naa nga am dañuy masla daal di pardonné loo xam ne duñ ko pardonné ci bu ñu soloo ci ahkaam yi nangam waajib la moom wala nangam daa araam moom xadis buñ cay tegtaloo ci lii daa araam wala lii waajib la dañ koy taxaqu càmbar ko dëgg-dëgg càmbar waaye bu dee nag xadis boo xam ne comme fadaa'ilu a'maal rek ay ku julli nangam am nangam ku def am nangam yooyu mu ne buñ koy soloo dañ ci tasaahul mooy duñ concentré wala lool ci gëstu xadis bi ci sanad bi rek mat bi gi mel noonu bu xawee am ak tànn tuut rek dañ ko indi saxal ko loolu waa ji ne waxtaja bi daifi fi lfadaili bi sharti indiraaji taxta shamili wa adami lxasu ila man yuntaqa wa fihi man huwa jawaaz muttaqa xadis bi nga xam sax wér na daif la iza lam yastadda dox fa fekkee loolu dox fa shadid maanaam dox fa gu tar dëgg-dëgg loolu njàng mustala doon ko xam xëy na fii du baram pour leeral ko waaye xadis bi daal daif la lakin aw daifun xafiif dox fa wa xafiif ba noppi mu nekk mun darijun taxta hukmin shamil mooy xadis bi mi doon daif it li muy tegtale boo gëstoo mën naam foo ko dugal ci maanaam loolu ci biir aayab wafxalul xayraat ak fasabiqul xayraat ak wafxalul xayraat ak wafxalul xayraat laa bëgg wax laxalakum tuflixuun wafxalul xayra laxalakum tuflixuun ak fasabiqul xayraat ak saari'u ilaa maxfiratin min rabbikum yu mel noonu daal mën na dugg foofu ba noppi ñetteel sart mooy dajaa tegoon ne wa adamin xasbi ilaa man yuntaqa wa fiihi manxun wa jawaasun muttaqa maanaam xadis bi nga xam ne gis nga ne daxiif la loolu dox fa noonu la loolu xafiif bu fekkee fii fadaa'il a'maal ci lay wax comme naan jëf sàngam mën na maye nangam jëf sàngam baax na jëf sàngam naam jaamu yàlla daal loola ñetti charte yi bu ci amee may na nga jëfandikoo ko allah yi sadda dox fu mooy bañuroon dox fu gu tar ba noppi nekk mun dari taxta hukmin shaamil mooy nga am aslu boo ko mën a dugal ba noppi ñetteel mooy bul ne yonent bi nee na loolu moo tax ma indi wax ci ndax loolu garaaw la yonent bi dama xam ne man kazzaba alayya muta'ammidan falyatabawwa maq'adahu minan naar képp ku ma sasal loo xam ne yaa ko tay ni waxuma ko kooku jàppal ne am nga barab ci sawara am na beneen waay boo xam ne sax hadis boo xam ne man haddasa bi hadisin yara annahu kisbun alayhi fa huwa ahadul kazzabin aw kama qaala alayhi salaam ne képp ko gis hadis boo xam ne la not ca xelam mooy jàpp na ne luñ ma sasal ba noppi mu di ko wax mu itam kenn la ci ñooñu di ma sasal moo tax kon dansé la lool wóora dina lool nit ki naa yonent bi nee na ci hadis boo xam ne amoo ci lu la wér ci ne lu wér la wala nga nangu ko jëlee ko ci làmmiñ ay borom xam yu wér waaw nañ wax rek nee na moo tax dañ koy indi ci riwaaya tadaif ruwiya wala zukira wala qiila wala warada fil ahadis wala zukira warada fil asar wala mi waaye jekk ren yonent bi nee naa nga moom lu ko jaam di def war na ko xool bu baax a baax ndax man kazaba alayya mutaammidan falyatabawwa maq'adahu minan naar ak man haddasa bi hadisin yara annahu kisbun alayhi fa huwa ahadul kazzabin aw kama qaala moo tax ñu bëgg sax hadis boo ko nettalee te góoreetoo ci nga teg ci aw kama qaala alayhi salaam ngir nga mën a mucc ca loola waaye lii la ba leer mooy ahadis yi mel noonu yu ci bari fii fadaa'ilil a'maal la mooy ci kutubu tarxiib yi nga koy fekk tarxiib mooy kutub yi nga xam ne day faral di soññee ci topp yàlla rek waaye ahadisu ahkaam yi dëgg-dëgg moom yooyu doo ko fekk ndax hadis boo xam ne dafa am dox fa lu dox fa ko xif duñ ko faral di indi ci ahadisul a'maal ahadis pour ahkaam lay doon moom day wax ci diggante waajib ak xaraam ak yu mel noonu waaw bu dee yox ci loo xam ne nag ay jaamu yàlla sàngam dana joxe tuyaaba sàngam dana may njéggal na nangam loolu xadis yi wax man naam dox fu te du tax ñu concentré wu ci wéral nga loolu xëy na loolu moo def sa diggante ak xadis yu mel ne yi ngay wax ci wàllu ku julli naa am na ku julli am doo ko fekk téere ahkaam yi nii ndax foofu duñ fa indi lu ñuy sikki sàkk ci ak wéram te ña ko xam luñ fa indi doon loo xam ne mu xaqaq lay doon lu ñu wér na lay doon wala loo xam ne daal mi ngi noonu waaye loo xam ne moom lañ xaw a jàpp sax mooy daxif la xanaa kay day soññee ci topp yàlla ak soññee ci fardo tax ñu xaw caa maslaa tuuti loolu duñ ko faral leen ci barab yooyu moo tax doo dajeeg moom ci yenn ahadis yu kutubul mu'tamada fi sunna
ci sunnatu waaye daal kutubu targhib ak tarhib yi moom mën ngaa fekk yu mel noonu. moom na nga seen ñu koy faral di jiñ sufiyanke yi ngeen ne sufiyanke seen téere kutubu targhib lay faral doon ñoom dañu bëgg nit ki di neenal waxtu foofu toll naa boo julee nangam def nangam dellu wer boo jàng naa am naa boo def nangam yooyu booy seet ci ahadis yi nga xam ne mooy ay kutubu sunna yi ñu xam doo ko ci fekk waaye wala seen téere na ko fekk ñoom seen téere saddul faraax lay jublu nit ki bañ a am temps bu muy neenal foo toll rek ngay am sa temps boo xam ne daf ko def ci yoonu yàlla def nangam waaye ñu lay wër nag ay jullil nangam jàngal sàngam werdul sàngam tuddal yàlla sàngam di ci tudd yoo xam ne xadis yoo boo ko càmbaroon dëgg sanad ba da nga def fii say xaw naa am dox futu waaye nag dox fooga du tar lool duñ dogu yi ci yunti sam nee na tey dana doon loo xam ne yan dalay taxta xokkumin taxta aslin saxeex benn as boo xam biir lay doon wala taala axam bi sawaab saam suñ moor jërëjëf julli goo ñoo julli fay faat nag ñu war di ko fa def ajjuma ji mujj ci weeru ko bu ma juumul def nañ ci ay waxtaan ba taaye da nga xam mbaa bi doxaa ci buntum ñaan man na ne shay'un laa ba'sa bihi waaye ci buntu wàccee nit ki waru garu julli moom déedéet mënu ko ndax ni lislaam jàngale ñu war ko fayee julli ko ne xam na ko te mooy julli goo fàtte xam ko nga fay ko julli goo fàtte xamoo ko nga fay juróomi julli yëpp nga xam ne ci seen biir bu fekkee lim yu bari yoo xam ne xamatoo nu mu toll nga julli lu la wóor ne mat na lu toll kem la nga faat noonu la lislaam santaane ñu di ko fayee julli waaye mi baa bi doxaa nag comme nit ki tey xam ne mën naa am mat na mu kàrlaf bi bu yàgg te taxutoo mu taabal di julli waaye wóoru ko ndax loolu mën naa gaar ku ne ndax nit ñi bare bare rek mën na yoo xam duñ fàtte ban période lañ taabaloon daan julli nga daak ne benn ajuma rek julli sa ñaar raaka tawasul ci ñaan yàlla ne bu fekkee am naa yenn bari julli ma fàtte xawma ko yàlla nag ma ko wàcceel ngir julli gi loolu ku ne sañ na ko ñaan waaye nag julli goo xam moom ne danga koo faatoon fay rek nga ko mën a nga mën a wàcce mu jaarama julli gu wér na faat gu te xamoo gan la ko it fay rek na nga koy fay lislaam fuqaha jàngal lañ ko te mooy ñaari ngay sikki sàkk rek fekkee da wér ak tisbaar wala takkusaan ndax julli bëccëg la xamoo gan la ci da ngay julli tisbaar takkusaan rek fekkee wér na julli gudd la waaye xamoo gum ci doon timis la wala gee nga julli timis ak gee rek fekkee na julli bis la woon xamoo ban la ci julli bis yi nga julli bis rek julli tisbaar takkusaan timis gee ak suba nga mën ci seen biir loolu noonu lay demee fuqaha wax na ba ci bu dee julli ak bu ko ñaareel comme ak tisbaar ak takkusaan la woon wala takkusaan ak timis wala timis ak gee wala gee ak suba wala suba ak tisbaar loolu ba da nga julli juróom benn julli yëpp bu fekkee ak julli ak goo ko ñetteel noonu julli ak goo ko ñeenteel noonu yëpp fuqaha jàng nañ kon daal julli gi nga xam ne nit ki da koo faat te xam ne faat na ko faaw mu fay ko nam koy fay moom fekkee xam ne julli gëm faat gan xeet la tisbaar la woon lu mu yàggee na ko fay takkusaan loolu lu mu yàggee na ko fay ilaaxiri fekkee nag goo xam ne dafa xam ne rek faatoon nag julli ci bis sànga waaye xamul gën julli la fi benn muy julli ba tëg wala julli guddi yi bu fekkee xam ne ci julli ba tëgee la mu julli ñaari julli rek tisbaar takkusaan wala julli guddi mu julli ñetti julli comme timis gee ak suba bu fekkee wér na ko ne maanaam xam am na gum faat waaye xamut julli ba tëg wala julli guddi mi ngi faat ko am na daal wax bis boo xam ne am na julli ko julliwut boo mu julli juróomi julli rek waaye am maa nag min baa bi doxaa salaatu julli fay faat mënoona min baa bi doxaa moom ñaan moom lu ab jaam sañ na koo ñaan yàlla ci dagan yi kon sañ ngaa julli si ñaar raaka ñaan yàlla ne bu fekkee am na baru julli bu faat te xamoo ko mu jéggal la ko mën na waaye saa yoo amee ne xamee ne faat nga moom faaw fay rek nga ko mën a wàcce mu jaaraam wala taala am bi sawaab